dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News daanaka yéenekaay yépp ca la xew assemblée nationale la ñu dellu si démb muy woteeg loi Amadou Ba numéro 2 Le Quotidien ne amnistie booba am na téeméeri interprétation tey ndax démb ba ñuy wote loi interprétative bu amnistie booba Ayib Daffé xamle na ni amul benn argument buy wone ne booba lépp loi dafa violer droit bi fi ne tey Aïssata Tall Sall ne leen nag gënu leen ñoo doon jàmbaar ñun ñii noppi nanu ngir faatu Thierno Alassane Sall ne làq nanu ay defkati ñaawteef ay criminel te loola nag ña cay perte mu ne duñu dul victime yi APR yéene kaay bi ne nar ta bàyyi it dara mu sedd ndax fas na yéene kalaame ji loi bi ca conseil constitutionnel enquête naan interprétation la manipulation booba lépp loi Amadou Ba bu nu wote démb journal ba ne moom Amadou Ba nag tontu na ñi koy ŋàññi ci booba lépp loi mu sumb delloo yëf yi ci droit international yor bi ne gannaaw loola nag justice a yor ci gël gu yam fi mu ne nii am na lépp lu mu soxla nii jumtukaay ngir rëbb tortionnaire yi maanaam ñi doon torturer ak a toroxalaate waaye itam ñi doon faat di ñi mu tuddee assassin source aane waaye Pastef ak APR ña ngay paasante bal ba ku ne naan sa morom yow yaa def lii yow yaa santaane lii it bu amee yowa Walf Quotidien waaye nguur gi fi ne woon lañu gën a joxoñ baaraam tuuma journal bi ne gannaaw ba ñu wotee loi interprétative booba na leer ni Macky Sall ak Antoine Diome la waa Pastef di yootu Thierno Alassane Sall naan waa Pastef yooye lan la ñuy ragal ba tax ñu dugg ci interprétation Fabinta Ndiaye bu takku walu naan ana ki woote woon mortel combat bu rëy bi amoon démb diggante Thierno Alassane Sall ak Guy Marius Sagna direct news ci la xëy yéene kaay bi ne taas dal na ci kaw waa Pastef yekk musiba seeni njiit Guy Marius Sagna ñëw tontu ko yekk ko keteme fàttali ko lim doon wax démb ba nuppi ne ko amoo principe ndax li nga doon nangu démb moom nga bañ tey te nit dafay am principe le Témoin ne moom kay débat bu tàng yemutoon ci diggante Thierno Alassane Sall ak Guy Marius Sagna journal bi ne débat bi soxal loi interprétative booba ci haute tension la amee maanaam débat bu tàng jër yéene kaay bi ne moo amoon démb ca assemblée nationale journal bi yeggee ñu kàdduy Anta Babacar Ngom mi ne ñu toj yàq taal dañoo war a yi dem ca kanamu yoon wuy ji Tafsir Thioye naan Amadou Ba ci boppam xam na ne proposition de loi am bii am na problème Thierno Alassane Sall ne waa Pastef daal daaw ba ren ñoo ngi wër-wërloo di làmbatu fu ne ñu dugg fa te la ñuy def yépp xam nañu ko ndax bëgguñoo yemale bëgguñoo leeral yëf yi dañoo bëgg a dóor doom làq doom Alioune Ndao procureur ba woon naan ñun xam nañu ne takk der yi ay complice la ñu woon ak nervi yi Guy Marius Sagna ne Pastef ak Ousmane Sonko nag li ñu bëgg mooy ku dee yaa perte jeex ci Sénégal Aïssata Tall Sall ne waaye loola taxul ngeen gën ñoo doon jàmbaar wala ngeen gën ñoo bëgg réew mi vous n'êtes pas plus courageux ni plus patriote que nous tribune naan liy rupture ñi doon toj ak a taal ak a sàcc ñoom la ñu neexal tey waa Pastef ragg leen ba ñu set jaaree ko ci loi interprétative booba Pastef mooma ca le Peuple Quotidien APR a nga koy tuumaal naan kaw ci boppam la bëgg a indi ci biir institution yi maanaam yëngal bànqaasi réew mi jaaree ko ci loi interprétative booba l'évidence ak réew mi quotidien nañu loi booba téeméeri député ak ñaar fukk ak juróom benn ñoo ko wote démb mu jàll ak doole nip lettre bu nu yóbbu ca poste Sud Quotidien ne waaye balay jàll booba lépp lu waay yëngal na assemblée nationale opposition bi ak pouvoir bi yàkkante fa lu ne booba lépp assemblée l'observateur gis na it ubbil na yoon haute cour de justice journal bi ne interprétation loi d'amnistie booba tax na amatul lenn lu gàllankoor convocation ci kanamu yoon ministre yi ak haute personnalité maanaam kilifa yu mag yi ne woon ci nguurug Macky Sall journal bi du wax ci ndoorteelu topp gi ñeel mbiram Adji Sarr Macky Sall yeggee ñu ci leerali El Amath Thiam président justice sans frontières Ousmane Diagne ministre de la justice moom yéene kaay booba ak yeneen yeggee ñu kàdduy dëggam yabu yëkkati démb ca assemblée nationale gannaaw ba ko yenn député yi xamle ne justice bi daa yéex ndax foogoon nañ ne waxtu wi dana fekk ñu jàpp yenn defkati ñaawte fi ne woon ci nguurug Macky Sall wala sax Macky Sall mooma ca boppam Ousmane Diagne tontu leen ne benn justice taawam bokkul ak taawu politique yi ñaar mu ne leen bu kenn yaakaar ci man may teg pression magistrat siège ndax awma benn kilifteef ci seen kaw mu jàpp ne it justice baa ngi aw yoon nii nu koy doxalee jàpp na ne mënuñu ko doxalee neneen yéex gi ñuy waxit Ousmane Diagne nee na gisu ko ndax mbir mu ne danga koy awale fam war a aw point actu jàpp ca loola lépp ne Ousmane Diagne recadré na député Pastef fi tegaat leen ci seenu ànd laas ne moom kay baru d'honneur la def démb ca assemblée nationale moom Ousmane Diagne ministre de la justice mi doon tontu ñi koy ŋàññ ne justice bi daa yéex l'info ne majorité bi kay daa acculé sax Ousmane Diagne dañu ko song ñoom député Pastef ñaaw la ni nu tuddee yéex gu jéggi
jéggi dayoo ci justice ak njombe yi fi am yépp te seeni borom waxtu wi waroon na fekk ñu teg leen loxo. journal booba it yeggee ñu tontu ministre de la justice Ousmane Diagne yéenekaay bi ne loola nga xewee démb ca assemblée nationale ba nuy wote loi interprétative loi amnistie bi loi bu Thierno Bocoum jàppee ca la Dakar waak yeneen yéenekaay gàcce gu rëy. président Bassirou Diomaye Faye moom gàcce ngaalaamal na Mamadou Dia yéenekaay bi ne boulevard général de Gaulle la soppi tur wa jox ko turu Mamadou Dia mooma. laas jàpp ca ne Bassirou Diomaye Faye immortalisé na Mamadou Dia dootul faatu ba mukk ndax tur woowa ñu ko jox tey muy turu boulevard de Gaulle. libération moom gis ca loola ne Diomaye door na décolonisation wu mbedd yi lépp luy xàll wu nu tuddee wooni français yéenekaay ba ne président Bassirou Diomaye Faye a ngi koy soppi jox ko turi jàmbaari réew mi. Ousmane Sonko premier ministre nag boobaleb yéenekaay ne président Bassirou Diomaye Faye félicité ti na ko maanaam nee na ko jàmbaar nga li ngay liggéey kontaan naa ci yàgg sa gouvernement yéenekaay bi ne gannaaw loola Ousmane Sonko yeesalaat na engagement wam ak luwaay yu teb gouvernement wam jëm ci njiitu réew meeg la mu leen di liggéeyloo. ñu des ak moom Ousmane Sonko mi ñu laas ne mbiram luwaaye bi jëlal na ko boppam fas yéene koo lijjanti waral journal boobay artu ñi nga xam ne dañuy ëppal ci location bi artu itam bailleur yeeg courtier yi léese ko waxtu woowa dem ak ñun tooboor ne ñu askan wa fa yeewoo justice la ñu dem kalaame ci ña fa bëgg a taxawal dépotoir d'ordure journal ba ne mairie Ziguinchor ak Niamone jox nañu leen ni sommation tribunal bu Ziguinchor ak cour suprême bay yéenekaay ba ne danañu leen saisir huissier de justice yi journal ba ne dugal nañu ko ca mbir ya ngir mu def ab constat ñeel boobale dépotoir d'ordure xeetu mbëbës gunu fa bëgg a sam. ñu des ak léese ko mooma di ñu xamal ne it procureur daal dinay def ab commission rogatoire internationale ci faatug Mamadou Moustapha Ba mi fi doonoon ministre des finances et du budget yéenekaay bi ne enquêteurs yi fi mu ne procureur dong la ñuy déglu mu joxe santaane ñu doxal. ñu del siwaat ci libération mi nu yeggee mbir mu doy waar mu tax police ubbi enquête journal bi ne ab pax la xeetu bunkër boo xam ne ña ngi fa fekk ay yax yéenekaay bi ne loola ñi ngi ko gis démb ci foyer de charité bu Cap des Biches bu Rufisque nekk ci li fi doonoon camp militaire ci jamonoy colon yi maanaam tubaab yi ñu nootoon yéenekaay bi ne yooya yax am na yu ca nuru yaxi nit ak yaxi mala yéenekaay bi ne commissariat Rufisque yabal na fay takk der police scientifique yi yéenekaay ba ne ma ngay defi prélèvement ngir xam yax yooya yaxu lu mu mbaa yaxuñu mu takk der yi Sénégal yi di waa l'armée bee xeex yu rëy yi nu xeex l'observateur ci la xëy ñeel wàccaayug fête indépendance bi journal booba dellu si ci jàppanteeg mandina mankaañ yeeg sacrifice bu rëy bi ci takk der yi Sénégal yi def yéenekaay booba it dikkaat ci opération Fodé Kaba 2 di keroog bi jàmbaar yi demee muccal Gambie Atika ñeel ni ñu faagaagalee woy fi puy Casamance yeeg xeexug jiraak bi yooye yépp journal baa nga cay dellu si Le Soleil moom mi ngi ci démb ak tey xëyit ci armée bu Sénégal ak juróom-benn fukk ak juróomeelu feetu indépendance bi Sénégal dëkkmal général Mbaye Cissé Semga di kañ takk deri kañit seen métier mooma mu jàppee métier mu rafet lool l'info waxtu woowa dinu xabaar ne Sénégal a ngi liggéey ci souveraineté militaire am yéenekaay ba ne sunu réew mi ngi xool naka lay defaree ngànnaay yi boppam waaye itam lépp lu takk der yi soxla muy équipement ñu des ak boobaleb journal bu ñuy yëgal ne Trump ngay doxal réciprocité ak Sénégal jëm ci tarif douane yi levé ne yooyale tarif Trump ko jàpp ci 10% ngir Sénégal yi yéenekaay bi noppi ca loola wax ci ceeb ordinaire bi ñu wàññi njëg li journal bi ne ëllëg àjjuma ci la njëg yu bees yooyay tàmbalee dox ñu jeexal ak làmb ji war a am ëllëg diggante Ada Fass ak Lac 2 l'observateur ne combat la bu bëri enjeu lool tribune sport tuddee ko choc de l'indépendance yeggee ñu it kàdduy Lac 2 mi ne mooy général bi ndax jongante na ñetti combat wu 4 avril dolli ci ne Géejawaay daa soxla ndam li mu nar a am ëllëg moom Lac 2 waaye Ada Fass tontu ko ni ko may attaquant bi te dinaa la attaqué yow Lac 2 stratégie bu baax bi lay daan man mi Ada Fass maa ko yor ñun ñu yem foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje samedi inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.